Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. am nañu lu ñu waxtaanee sànq incha allahu rabbi dinaa ci taxaw taxawaay gu mat sëkk ndax yoon woowu yoon gu ñu gëm la waaye li nga xamante ne nag ci wàllu infrastructure la ci wàllum bërëb gi la luñ ko war a defaree bëgg ñëpp ñi fiy ñëw di jóge bitim réew ñiy jóge fu ne ci biir Sénégal daw ñëw si fii ci jamono ji ak ci yeneen jamono incha allahu rabbi taxawaay gi dina mat kon di delluwaat di tàllal sama loxo en tant que njiitum réew mi di sàkku ñas ngeen ñaanal réew mi ndax réew mi soxla nay ñaan di sàkku nga ñaanal njiitu réew mi ba doon ak gouvernement bi mu ci àndal ndax ñu am ndam ndax suñu ndam mooy ndamal Sénégal bu fekkee ne réew mi am na dal am jàmm ñu doxal ci jubal ak jubbanti bu ñu woote kon xëy na lu bari fi jafe balaa muy yàgg dinañ ko mën a dépasser gis nañu liy xew ci réew mi ci fan yi ñu nekk mu doon lu tiis ci ñun doon lu metti ci ñun waaye mu doon loo xamante ne nag suñu responsabilité ñu andi ci saafara te ñu fas yéen ko taxawee ba mu mat sëkk kon ñëw gi ma ñëw fii wax naa ko ci sama njëlbeenu kàddu moom laay tëjee mbégte ak contentement gu mat sëkk laa ci am ndax ci fi ma Cheikh Ibrahima Niass toll ak ci ni ma amee worma ak cofeel ci njaboot gi nga xamante ne yow la yàlla teg ci kaw ngay xalif général incha allah fii ci Medina Baye kon jàppalante gi ma bëgg ci diggante kër diine yëpp rawatina fii ak gouvernement bi wax naa ne ñëw nañu 5 mois am nañ lu ñu garal ba fexe ba def ko waaye bi semaine bi jeexee ba semaine yi di ñëw dina am kenn koo xamante ne man fas yéene naa ko tab te waxtaan naa ci moom ba pare dina dox dem ci kër diine yëpp jël seen xalaat ci ni ñu waxee woon ne dañu war di jël seen xalaat ci lépp lu ñuy doxal sàkku ci seen ñaan ak seeni joyanti ba bu amee ngeen mën ci waxtaan ak taalibe yi ndax ñu mën a comprendre ñun fan lañ bëgg a dem jàppale ñu kooku dina door liggéeyam ci lu mu gën a gaawee ba balaa déwén lépp loo xamante ne mataluñ ko ñu gën ci góorgóorlu gur matal ko lépp loo xamante tamit war nañ ko sumb wala ñu sumb ko te matagul ñu fexe nuñ ko sumbee wala ñu matalee ko noonu kon lii laa bëggoon yëkkati ci kàddu di sant ñëpp ci teewlu bi di jégalu nag ci xaar gi ndax am na ñoo xamante ne yàkkamti woon nañ ma fi te xaaroon nañ ma fi xaar googu laay jégalu ndax amoon naa yéene ci njëlbeen ñëwoon fi waaye nag xat-xatu calendrier ak ni nga nekkuloon ci réew mi moo waraloon gannaaw leneen dugg ci ba mu yàggee nii salaamaaleykum wa rahmatullah